مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi bis bu màgg bi muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal bis bi kañ la samedi le 15 février 2025 programme bi nii lay tëddee bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan ñaan ci réew mi jàmm waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo ay ku ko tardé bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo waaye nag tem ba jara xaar kon nag mbokk yi ma fàttali leen bés bi samedi le 15 février 2025 Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleen chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Haaji Malick te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo nekkal fi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass di ci woo Serigne Cheikh Kunta nekkal fi njabootu Xaadiriya fii ci Latmingué di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan di ci woo daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalay Diop waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gërën Ndiaye nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop da ngay def 77 651 06 42 mbaa nga woo ñaaw Diouf ci 77 378 19 91 mbokk yi programme baa ngi noonu kañ la samedi le 15 février 2025 famille Thierno Omar Diop di ci woo képp koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu rawatina waa France famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la mbokk yi képp ku dégg lii rek mooy sa woote daayira ahlu taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk suñu borom guddal fanam lool te يا بناه الغبن في بيع وفي سلام لنا مولاي صل وسلم دائما Alaaji Mamadou Thiam directeur cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum. Alaaji Malick Sall maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar. alhamdulilah def ak coono. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. yow de da nga ñoo jox ay ordre daal bisu Serigne Thierno Siré Diop bi daal na cabinet Tawfekh yéenu lépp ci programme bi. waaw merci beaucoup bala maa door maa ngi sant yàlla. di sant bu baax itamit staffu cabinet Tawfekh TV bi yëpp. ndeysaan yaa ngi may présenté comme directeur général wu boobule organe de presse. ndeysaan bu am solo bu am importance bu ñu bëgg. bu nit ñi am cofelam. tuutiwul. ma koy kontaanee di leen jotli tamit sama contentement yi mbokk ak ñi ànd ak man ñëpp. di ñaan yàlla yéen bi diis waaye parce que naturellement dina diis. waaye ma attan ko. donc ma ci woo ñëpp ma ci woo dëkk bi di ci wàdduna wërngal këpp di ci woo waa diaspora bi. ku ci nekk am nga ci wàll ñun ñëpp ñu jël ci suñu wàll bàyyi ko. ba mu yegg fi nga xam ne fa la war a yegg lii actualité bi nag yaa ngi ma koy wax sànq man maa joxe ordre télé bi na gàccoo lépp lu jëm ci wàllu audiovisuel. ci boobule ziara Thierno Siré Diop di sunu maam. dinaa ci ñëwaat sànq waaye tamit di sunu wasila. di kenn ku fort ci ñun nekk ak ñun
ba léegi ci baatin lépp loo xam ne baax na Latmingué moom mérito na ànd ak moom Thierno Siré macha allah moo tax ma joxe vraiment ordre ne nañu mobiliser moyens yëpp pour couvrir boobule événement di ziaram bi di le 15 bile di ñëw incha allah pré événementiel bi ñu doxalee ko noonu d'ailleurs ci la ñu nekk nii événementiel bi ñu doxalee ko noonu incha allah lii di post événementiel bi aussi ñu defal donc couverture générale lay doon en fait. incha allah et pour toujours pour innovation donc exclusivité lay doon El Hadj Malick. donc ñun ñooy doon premier organe de presse bu koy transmettre en direct. macha allah maa ngi koy wax tey sama doomu ndey Bokar Gueye fële ca Paris la France. mu ngi ci kontaan bu baax a baax donc cabinet Tawfekh TV incha allah rabbi. hormis plateau yi nga xam ne dina ko def même jour ci exposition. œuvre ak viu maam Thierno Siré Diop incha allah rabbi. plateau yi tàmbali na ak Serigne Mountaga Sy boo xoolee. yéen a ngi ko gis vraiment. donc daañu ko retransmettre en direct. et en tout cas journée bi yëpp. et surtout événement cérémonie officielle bi nga xam ne daf daan rëcc ñu bëri. donc daañu ko retransmettre en direct incha allah donc loolu mooy doon innovation bi en tout cas au niveau médiatique ren ci ziar bi. macha allah tey nag boo ñu doon tënkal waxtaan nañu ci Serigne Thierno Siré Diop ndax it yaa ngi war a def fii cercle éducatif baa ngi ñëw. waaye tey boo ñu doon xamal góor gu tedd googu mooy kan ana loo ñu mën a andil ci moom. El Hadj Malick Sall maa ngi lay santaat beneen yoon. yaa ngi koy wax sànq cercle éducatif fii ci rajo bi man may recevoir tey Thierno Oumar Diop. di Khalifa Thierno Siré Diop. di imam ratib grande mosquée bu Latmingué yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itamit ñuy waxtaanee même point boobu loolu nga may laaj mais nag bala ma cee gën a xuus Thierno Siré dafa am ñaari casquette mbala ñaari volet yoo xam ne mënoo koo tudd te tuddoo te jaaroo ci ñaari volet yooyu mooy volet social d'abord ak volet jàngalekat donc volet social bi dafa yaatu Thierno Siré ku ne xam na ne mission la dox si woon en tout cas ci biir Sénégal su ma ne ci biir Sénégal mu nga fekk mbaax Fuuta ci diwaan bu ñu naan Koɓilo Koɓilo googee mu bokk fa ak ñam fa ñu jógee fa ñun Saloum Laguem et particulièrement Latmingué ñu am chance mu tàbbi fi bi mu fi tàbbee ku ne xam na ne tànki tasaare l'islam moo ko fi indi konoon mu toog fa mu toog parce que foofee dara manqué wu fa woon mais dafay ñoo xam ne mbal dafa bokk ci ñi nga xam ne ci mission la ñu nekkoon donc yàlla xiir ko Latmingué mu def Latmingué ni mu def Latmingué et c'est palpable donc ci liggéeyam boobu nag dafa am cahier de charge social cahier de charge social boobu may wax maanaam pàcc social boobu mooy bi mu ñëwee Latmingué dafa rek daal di jaxasoo ak dëkk bi jaxasoo ak population bi mais dafa doon koo xam ne dafa amoon aptitude exploiter li nga xam ne moom mooy lien social yi amoon diggante moom ak dëkk bi et lien social lu dama ci tànnaat benn rek muy cousinage bi parce que moom tukulóor la te dëkk bi dëkku séeréer la Thierno Siré bi mu ñëwee li mu njëkk a réussir mooy utiliser à bon escient loolu nga xam ne moom mooy cousinage à plaisanterie boobu am digganteem ak séeréer yi moo tax soo seetloo compagnon yëpp et commencé nañu di leen darajaale ci bés bi daan ci ñëwaat ñoom ñëpp xaaj bi ay séeréer lañu donc loolu dafay firndeel ne ku amoon aptitude sociale la donc ku mënoon duggulante ak nit ñi la mais ku xamoon li ko fi indi ak fan la war a jaar pour réussir ko te réussir na ko tey vraiment loolu moom mooy aspect social bi mais dafa taxit képp koo xam ne juddoo nga Latmingué mbala sa waajur juddoo Latmingué yàlla boole na leen boole boo xam ne boole bu intersect la maanaam amul lenn lu jaar sa diggante ak Thierno Siré et j'ai l'habitude de le dire li ñu bokk ñun Latmingué rek mooy làkku séeréer ak Thierno Siré Diop tey ci El Hadj Malick suñu dajee woon Màkka tey di aji su ma la gisee ñu gëj a gisee séeréer la ñuy njëkk a làkk man ak yow nga doon wolof ma doon pulaar mbala nga doon bambara ma doon séeréer suñu gisee nam fiyo laa lay njëkk a wax baax li nam fiyo koos nam fiyo donc loolu mooy li ñu boole en tout cas Latmingué mais Thierno Siré
doonal murit doonal séréer doonal murit doonal tijaan doonal xaadir doonal loo munti doon tey su julli jotee rek maanaam ku ne Thierno Siré feeñ ci yow loolu nag lu mu liggéeyoon la lu mu jëmbatoon la ci sunuy depuis ci sunuy parents et su ma ne sunuy parents mooy ñi nga xam ne ñoom la tombé jamono donc maa ngi koy wax sànq cousinage à plaisanterie boobu noonu moom mu utiliser ko ku ci nekk xam ne yow sa gàmmu morom nga ku ci nekk mën a muñal sa morom mais ku ci nekk tamit mën a jël sa temps consacré ko sa morom parce que xam nga ne waroo koo lor te doo ko lor donc moo taxoon bi mu ñëwee ndeysaan lépp loo xam ne daf leen ko bëgg a tàggatee rek wala daf ko bëggoon a def ci ñoom rek mu def ko ci ñoom et facilement moo taxit ca ñoom nijaay lañ ko daan wooyee donc ñun suñuy waajur koo ci dégg rek kaaw nga daan wax kaaw Siré loolu moo tax tey ngay dégg kaaw Hamidou Diop Thierno Hamidou Diop nit ñi naan ko kaaw et à travers tout Latmingué ñi mu bokkal génération ñoom ñëpp kaaw lañ koy wax Thierno Oumar Diop kaaw ngay dégg nit ñi di ko wax nijaay dafa am importance ci famille nijaay dafa wundu li mu wundu ci famille donc loolu moom mooy côté social bi nga xam ne moom am na ko te doon ci champion utiliser ko mu amal ko njëriñ lool beneen côté bi mooy côté éducatif bi donc côté éducateur bi en tout cas Thierno Siré jàngalekat la woon jàngalekat suñu ko waxee mooy li ëmb lépp jàngalekat du ko roof xam-xam ci yow jàngalekatu roof diine ci yow mais jàngalekatu yar aussi donc éducateur dans le vrai sens du terme donc mu góorgóorlu ci nag góorgóorlu ci ba loolu doonoon mbiram ku ne xam ne Thierno Siré Diop alxuraan rek moo doonoon affaire am leneen du affaire am heure bi tembe may wax ak yow mooy image bi ma gën a marqué ci moom soo demee ci penku jumaa ji diggante garab gu mag gi ak buntu bu mag bi buntu jumaa ji mu nga fa toogoon maa ngi gëmm mel ni maa ngi koy gis sañse lu rafet mel ni kuy dem fenn toog jàpp kurusam jàkkaarloog penku foo tollu parfum di la xeeñ macha allah muy tudd yàlla donc loolu dafay lu am importance ci li ma fàttaliku ci moom donc muy alxuraan muy tudd yàlla muy wird muy wasifa muy leneen loo xam ne rek Cheikhu Tidiane digle na ko Yonent bi digle na ko yàlla digle na ko donc yooyu loolu mais nga gis daaraam ji aussi El Hadj Malick Sall muy daara joo xam ne su may gestu càmmoñ ak ndeyjoor gisuma ko bu ni toll fii ci commune bu Latmingué ndeysaan daara ji sax bëgg nañ fa tourner émission incha allah dem leen fa dina am importance lool daara jooju noonu ku ne génne na fa ci xam-xam waaye sa heure baa ngi jot nag waaw sama heure a ngi waaj jot de am naa 4 minutes defe naa voilà mu nga xam nga Thierno Siré moom soo ma ci laalee du ma bëgg a bàyyi mais xam naa ne daal aspect jàngalekat bi moom suuxat na ko fi suuxat boo xam ne jéggi na dayoo donc lim fi mokkaloo ay kàng fóore ci alxuraan dafa jéggi dayoo mu ne su ko compter donc loolu mooy ñaari aspect yoo xam ne yaa ngi ma koy laaj ci Thierno Siré muy ñaar yu ma marqué. macha allah jërëjëf kon Alaaji Pakala Thiam ñu bàyyi la nga tàggoo rek ñu jox rendez-vous ñëpp jour ba moom ñun ñëppay nekk ci plateau yi. waaw incha allah waaw Alaaji Malick xam naa ne dinaa tàggoo. mais maa ngi ñaani tamit man sama relation directe ak Thierno Siré. am na lu ma ci am ndigalu wax. am na loo xam ne amaguma ndigalu wax ko loolu moom maa ngi lay ñaan. incha allah ñu waxtaanee ko ci deuxième partie bi incha allah. incha allah rabi incha allah. kon donc yàlla xiir ko Latmingué mu def Latmingué ni mu def Latmingué et c'est palpable donc ci liggéeyam boobu nag dafa am cahier de charge social cahier de charge social boobu may wax maanaam pàcc social boobu mooy bi mu ñëwee Latmingué dafa rek daal di jaxasoo ak dëkk bi jaxasoo ak population bi mais dafa doon koo xam ne dafa amoon aptitude exploiter li nga xam ne moom mooy lien social yi amoon diggante moom ak dëkk bi lien social bi dama ci tànnaat benn rek muy cousinage bi parce que moom tukulóor la te dëkk bi dëkku séeréer la Thierno Siré bi mu ñëwee li mu njëkk a réussir mooy utiliser à bon escient loolu nga xam ne moom mooy cousinage à plaisanterie boobu am digganteem ak séeréer yi moo tax soo seetloo compagnon yëpp et commencé nañu di leen darajaale ci bés bi daan ci ñëwaat ñoom ñëpp xaaj bi ay séeréer lañu donc loolu dafay firndeel ne ku amoon aptitude sociale la
donc ku mënoon duggulante ak nit ñi la mais ku xamoon li ko fi indi ak fan la war a jaar pour réussir ko te réussir na ko tey macha allah vraiment loolu moom mooy aspect social bi mais dafa taxit képp koo xam ne juddoo nga Latmingué mbala sa waajur juddoo Latmingué yàlla boole na leen boole boo xam ne boole bu intersect la maanaam amul lenn lu jaar sa diggante ak Thierno Siré et j'ai l'habitude de le dire li ñu bokk ñun Latmingué rek mooy làkku séeréer ak Thierno Siré Diop tey Alaaji Malick suñu dajee woon Màkka tey di aji su ma la gisee ñu gëj a gisee séeréer la ñuy njëkk a làkk man ak yow nga doon wolof ma doon pulaar mbala nga doon bambara ma doon séeréer suñu gisee nam fiyo laa lay njëkk a wax baax la nam fiyo koos nam fiyo donc loolu mooy li ñu boole en tout cas Latmingué mais Thierno Siré doonal murit doonal séeréer doonal murit doonal tijaan doonal xaadir doonal loo munti doon tey su julli jotee rek maanaam ku ne Thierno Siré feeñ ci yow loolu nag lu mu liggéeyoon la lu mu jëmbatoon la ci sunuy depuis ci sunuy parents et su ma ne sunuy parents mooy ñi nga xam ne ñoom la tombé jamono donc maa ngi koy wax sànq cousinage à plaisanterie boobu noonu moom mu utiliser ko ku ci nekk xam ne yow sa gàmmu morom nga ku ci nekk mën a muñal sa morom mais ku ci nekk tamit mën a jël sa temps consacré ko sa morom parce que xam nga ne waroo koo lor te doo ko lor donc moo taxoon bi mu ñëwee ndeysaan lépp loo xam ne daf leen ko bëgg a tàggatee rek wala daf ko bëggoon a def ci ñoom rek mu def ko ci ñoom et facilement moo taxit ca ñoom nijaay lañ ko daan wooyee donc ñun suñuy waajur koo ci dégg rek kaaw nga daan wax kaaw Siré loolu moo tax tey ngay dégg kaaw Hamidou Diop Thierno Hamidou Diop nit ñi naan ko kaaw et à travers tout Latmingué ñi bokkal génération ñoom ñëpp kaaw lañ koy wax Thierno Oumar Diop kaaw ngay dégg nit ñi di ko wax nijaay dafa am importance ci famille nijaay dafa wundu li mu wundu ci famille donc loolu moom mooy côté social bi nga xam ne moom am na ko te doon ci champion utiliser ko mu amal ko njëriñ lool beneen côté bi mooy côté éducatif bi donc côté éducateur bi en tout cas Thierno Siré jàngalekat la woon jàngalekat suñu ko waxee mooy li ëmb lépp jàngalekat du ko roof xam-xam ci yow jàngalekatu roof diine ci yow mais jàngalekatu yar aussi donc éducateur dans le vrai sens du terme donc mu góorgóorlu ci nag góorgóorlu ci ba loolu doonoon mbiram ku ne xam ne Thierno Siré Diop alxuraan rek moo doonoon affaire am leneen du affaire am heure bi tembe may wax ak yow mooy image bi ma gën a marqué ci moom soo demee ci penku jumaa ji diggante garab gu mag gi ak buntu bu mag bi buntu jumaa ji mu nga fa toogoon maa ngi gëmm mel ni maa ngi koy gis sañ seenu rafet mel ni kuy dem fenn toog jàpp kurusam jàkkaarloog penku foo tollu parfum di la xeeñ macha allah muy tudd yàlla donc loolu dafay lu am importance ci li ma fàttaliku ci moom donc muy alxuraan muy tudd yàlla muy wird muy wasifa muy leneen loo xam ne rek Cheikhu Tidiane digle na ko Yonent bi digle na ko yàlla digle na ko donc yooyu loolu mais nga gis daaraam ji aussi Alaaji Malick Sall muy daara joo xam ne su may gestu càmmoñ ak ndeyjoor gisuma ko bu ni toll fii ci commune bu Latmingué ndeysaan daara ji sax bëgg nañ fa tourner émission incha allah dem leen fa dina am importance lool daara jooju noonu ku ne génne na fa ci xam-xam waaye sa heure baa ngi jot nag waaw sama heure ngi waaj jot de am naa 4 minutes defe naa voilà mu nga xam nga Thierno Siré moom soo ma ci laalee du ma bëgg a bàyyi mais xam naa ne daal aspect jàngalekat bi moom suuxat na ko fi suuxat boo xam ne jéggi na dayoo donc lim fi mokkaloo ay kàng fóore ci alxuraan dafa jéggi dayoo mu ne su ko compter donc loolu mooy ñaari aspect yoo xam ne yaa ngi ma koy laaj ci Thierno Siré muy ñaar yu ma marqué. macha allah jërëjëf kon Alaaji Pakala Thiam ñoo bàyyi la nga tàggoo rek ñu jox rendez-vous ñëpp jour ba moom ñun ñëppay nekk ci plateau yi. waaw incha allah waaw Alaaji Malick xam naa ne dinaa tàggoo. mais maa ngi ñaani tamit man sama relation directe ak Thierno Siré. am na lu ma ci am ndigalu wax. am na loo xam ne amaguma ndigalu wax ko loolu moom maa ngi lay ñaan. incha allah ñu waxtaanee ko ci deuxième partie bi incha allah. jërëjëf mbokk yi gannaaw ba ñu dégloo léegi Mamadou Thiam Alliance Pakala ñu ngi fii ci kër Khadijatou Diabon mu nga xam ne moom moo jiite daayira ahlu taqwa incha allah bi ba tey dañuy continuer sunu programme bi rek li ko waral mooy waajal bés bi nga xamante ne bii moom mooy bésu Serigne Thierno Siré Diop bi danañ waxtaanee ak sunu yaay ji bés bi nga xam ne mooy bésu Serigne Thierno Siré Diop bi waaye danañ waxtaanee daayira ahlu taqwa
ba tàmbalee ba léegi ci yan loxo la jaar waaye tam lu ci nekk ak fu tolluwaayu daayira bu toll yooyu yëpp danañ ci waxtaan ak góor gi nga xamante ne moom lañ am kon soxna Khady asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Malick Sall. ok ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu wér a wér a wér. alhamdulilah ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi seetaan cabinet Tawfekh TV. kon gannaaw bi ñu sante yàlla. julli si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. sant suñu ñaari waajur. ngi nuyu askanu Latmingué yëpp. di nuyu suñu sëriñ si nag. suñuy wasila. di Thierno Omar Diop. ak mbooleem famille Thierno Siré Diop yëpp. ñu ngi leen di nuyu. di jaaral suñu nuyoo bi nag ci commune bu Latmingué yëpp. ak mbooleem jullit boo xam ne yaa ngi yeewoo ci tund bu Latmingué. macha allah ñu ngi lay nuyu. di la sargal. di baalu àq di baal ñëpp àq. te fàttewu ma nag. waa daayira Ahlu Taxwa. bi nga xam ne ñoo bokk ci suñu kër googu di suuf fa Thierno Siré Diop. ñu ngi ñëpp di sant ñëpp. macha allah tey bu ñu bëggoon xam kan mooy soxna Khadijatou Diabon loo ñu mën a leeral ci loolu. macha allah. nit nag li ñuy olof Njaay di wax ne saabu nag du fóot boppam. ndeysaan. waaye nag am na loo xam ne it nit mën na ko wax ci boppam. gannaaw bi ma ganesee àddina fii ci commune bu Latmingué samay waajur yi tamit. fii lañ dëkk. ma bokk nag ci cosaan bi nga xam ne nag mooy cosaanu Latmingué. ndax kenn mënut a wax cosaanu Latmingué. te waxoo famille Diabon. man ci famille Diabon laa bokk. sama waajur bu góor mu ngi tudd Sidi Naar Diabon. yàlla def mu ngi dund ba léegi. ak soxna su baax suñuy wax Olimata Ba. moom it nekk ci juddoo fii ci Latmingué. yaroo fi màggee fi. waaw ci ñaar ñu sama waajur yu baax yooyu. gannaaw bi ma sante yàlla bi mu jaaralee foofu samay juddu. maa ngi bokk aussi ci sëy. si famille boo xam ne kenn mënut a wax cosaanu Latmingué te waxoo leen. muy famille Diouf. foofu it laa sëy bu am fi njaboot. macha allah kon soxna Khadijatou Diabon. ci ñooñu la bokk. macha allah jàngee fi nag jàng tuuti alxuraan. waaye jàng nag ci nasaraan. fi ñuy wax école française bi. jàng naa ci tuuti. ba yegg ci classe bi ñuy wax première. am naa suma BFM. waaw ba ma jàngee yi tamit. ni ma la ko waxee ci njëlbeen sëy naa. ci koo xam ne ci Latmingué bii moom tamit la dëkk. bokk ci cosaanu Latmingué. bu am ci juróom-benni bant. am na yàlla barkeel. ñaar yu góor ak ñeent yu jigéen. macha allah boo yàlla def mu dudd. yàlla def li mu bugg. macha allah waaye ba léegi jóguma fi. maa ngi fi. di góorgóorlu. boo yàlla dugal ma ci politique bi tamit. ma ciy yëngu. di yëngu ci développement lépp loo xam ne. day suqali commune bu Latmingué. mais di suqali jigéen ak këram. loolu it maa ngi ciy yëngu. macha allah ba ci sama yëngu-yëngu yooyu. tax na ba ma nekk 3e adjointe au maire ci commune bu Latmingué. macha allah mais yemuma foofu nag. ndax alxuraan. mooy njëkk. te mooy mujj. te comme suñu waajur yi dañ maa yar ci loolu. ñu jébbalu ci famille Thierno Siré Diop. ma topp loolu aussi. mu doon farata si man nag. ba loolu ma boole ci daayira Ahlu Taxwa. ñu am ci taxawaay bu rafet nag. macha allah di ci góorgóorlu bu baax. motale wuñ lépp. waaye ñu ngi ciy góorgóorlu. macha allah waaw en tout cas kon dañuy wax ne cabinet Tawfekh kontaan na ndax keroog. monsieur le maire la amoon. tey ma am 3e adjoint au maire. kon jàpp naa ne daal maire laa amoon waaye maire laa amaat. loolu la. macha allah madame la maire mu mel ni tamit yow yaa jiite daayira Ahlu Taqwa jamono jii. ñu bëggoon a xam ndax yow yaay njiit lu njëkk bu daayira Ahlu Taqwa am déet. déedéet. njiit lu daayira Ahlu Taxwa. wax dëgg yàlla yàgg na.
ndax ñu ngi ci 35e édition kon xam nga loolu yàgg na dëgg la man nag ci sama yoroon waajur laa nekkoon ñooñu nag yàlla def dañoo jiitu mais yàgg na ci jamono ñoom samay papay Malick Sadj ndeysaan ñoom sama maam Ngóor Diouf ñoom sama maam Cheikh Ndiaye ci jigéen ñi ñu mën cee wax Adam Ndaw ndeysaan sama maam Adam Ndaw yal na leen yàlla yërëm ak sama yaay ju baax jooju di soxna Ayda Thiam amoon ci taxawaay bu am solo mais ak suñu yaay yi ñu gënoon cee ràññee soxna Aysatu Jabu Sadji nga xam ne man lépp loo xam ne gën naa sawar ci daayira bi wallaay si ndigalam la ci ñooñu laa nampatale si daayira bi parce que ñooñu jiite woon suñu yaay yooyu ñu nekk seen wet nekk seeni loxo di leen di jàpp ndax jàppale wuñ leen suñ bopp lañ doon jàppale mais di jàng ci seen kanam di jàng ci seen ron ba yàlla def ñooñu ñëpp yàlla def li gën ñu xam ne ñun tamit li yóbbu ñooñu duñu fi bàyyi waaye yàlla na yéex yàlla na yéex mais ci ñooñu ci ron ñooñu laa nampatalee daayira bi ak bëgg bi ma ko bëgg ak taxawaay bi ma ci am te xeeb ko lool xeeb naa ko lool taxawaay bi ma ci am xeeb naa ko lool mais xëy na taxawaay boobu ñu taxawoon ci suñu ron yaay yooyu moo tax avant sax ñuy dem sama yaay jooju ñuy wax Aysatu sama bàjjen la sax Aysatu Jabu saa suñu jógoon rek mu ne ma jógal moo ma doon digal di ma jaarloo di ma defloo boo ni muy télé booba demagul sax lépp lu ñu wax mu ne soxna Xadi jógal ñu topp sa kaw xale yi nañ topp sa kaw nga jiite leen booba sax demagul lépp lu ñuy def mu jiital ma sax loolu moo indi sama njiit ci daayira bi macha allah léegi gannaaw loolu tam yow yaa nekk ñaata njiit ci daayira bi yaa nekk ñaareelu njiit wala ñaareelu njiit déedéet fooguma ne muy ñaareelu njiit de comme ni ma la ko waxee noonu d'accord xëy na suñu yaay yooyu ci nekkoon waaw yàgg ci lool ñoom ñooy mën a xam ñoom ñoo war a xam ñaata njiit man daal xam naa ne bi sama bàjjen Aysatu bàyyee ci laa tàmbalee jiite macha allah sama bàjjen Aysatu moomu Aysatu Jabu Sadji waaw gannaaw moom nag am na xëy na ñeneen ñu ci nekkoon balaa moom waaye man ci moom laa jëlee njiit bi waaw macha allah ma fàttali ñuy seetaan na yéen a ngi ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV ñu ngi ci plateau boo xam ne ñu ngi ci ànd ak madame la maire Khadijatou Diabon incha allah rabbi ñuy war a waxtaanee nag bés bi nga xam ne moom la ñu dëgmal di le 15 février 2025 waaye itam ñi war a waxtaanee nag jaar-jaaru Serigne Thierno Siré Diop tey bu ñu la doon laaj góor yàlla gu tedd googu ana yan jàngat nga ñu mën a andil ci moom bu ko defee balaa ñoo ñëwaat ci lu jëm ci wàllu daayira bi macha allah suñu waajur bu góor boobu di feu Thierno Siré Diop yal na ko yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem kooku day wax naa ne xam naa ne ñu bëri mën nañu wax ci moom ndax nag ñun liñ xam ci moom mooy julliteem maandoom alxuraanu karim daal lañ xam ci moom ñun suñuy njaboot ñu bëri jaar nañ fa xam naa ne man mii toog di wax ak yow su fekkee ne tuddut ma it yaakaar naa sax man moom ma tudd kon xam nga loolu jiitu na sama juddu dëgg la te nag bañ ràññee ba léegi ci daara bi lañ ko xamee njàngam alxuraan bu génnaan rek ci farata yàlla yonent bi la génnee muy dem tudd doomu aadama wala safaan ba mu teew ca loola lañ ko doon gis xam nañ ne daal ku maandu la woon ku buggul islaam ku jullite te ku am yar ci ronam yaakaar naa ne foo génn rek dinañ xam ne kii am na formation bu mu jaar ndax nag gis nañ ko ci njabootam bi gis nañ ko ci taalibe yi gis nañ ko ci ñi nga xam ne ñëpp jege nañ ko ci suñuy waat yooyu nga xam ne dañ doon ñu ci bëri
yaakaar naa moo leen dalal parce que nag buñ fàttee ne Latmingué dëkk cosaan la am na lu fi nekkoon avant moom muy ñëw kon loolu yëpp boo gisee ñun ñi ñëpp ñu tarbiwu gëm li ñu nekk jullit bi ñu nekk defe naa moom joué na ci rôle bu bari ndax ci suñu waajur yi la tàmbale ñu gis ko nangu ko ci lislaam bi ba ñu yegg si fii ñuy toll kon kooku nit ku baax la nitu diine la nitu yàlla la woon xam naa daal man ci gàttal daal xam naa ci loolu ci moom macha allah xam naa ne alxuraan daal diine ci biir Latmingué bii yaakaar naa ne sos na ci lu bëri ba bu fekk ne moom moo ko fi sosi tamit ñu bëri door nañ ko ci ronam lañ ko doore te kon yaakaar naa loolu nit ku baax la nit ku yàlla baaxal la ci njàngaleem ak yar bi mu doon yar nit ñi ci alxuraan ak xiir leen ci alxuraanu karim macha allah waaw loolu daal mën naa ko cee wax ci lu gàtt rek macha allah léegi buñ ñëwaatee ci daayira ahlu taqwa tey tolluwaay bi fan la ana naka la ñuy waajee boobule bés daayira bi nag sant yàlla alhamdulilah tànku kanam la am mais amul tànk ginnaaw parce que képp koo xam ne yaa ngi ci beneen tarixa sax daayira bi bu ñu ootee da ngay ñëw teew da ngay bugg a bokk bés bi bu jotee da ngay ñëw bugg a bokk ndax nag li lay boole du daayira bi kese li lay boole ci liggéey boobu ak taxawaay boobu ngay am comme ni ma la ko waxee du daayira bi kese mais daayira bi nag tax na ñu bëri fi mu ne nii gën nañoo sóobu ci affaire bi gën a bugg kër gi ndax daayira bi comme ni ma la ko waxee daayira bi da ngay gis ñu jógee ren sax am na ñoo xam ne ñëw nañ bokk si jigéen ñi bokkaat gën a bokk si waat ci daayira bi kon xam nga loolu lu am solo la dëgg la boo nekkee ci association nit ñi ñëw di la ca fekk wax loolu plaisir la mbëgte la waxatuma ba ngay wax nag turu yàlla di wax ashhadu an laa ilaha illallah nga xam ne ñëpp bépp jullit moom ngay noyyee kon loolu lu am solo la daayira bi daal mu ngi yokku te jigéen ñi wax dëgg fa yàlla seen taxawaay am na fa solo lool masha Allah mun naa wax ni sax jigéen ñee ci ëpp góor ñi daayira bi gannaaw bu ñu jëlee fànn daayira bi kese waxuma nag fànn généralisé bu ñu généralisé nag ñëpp a ci bokk mais gannaaw taxawaay bi nag buñ ko jëlee jigéen ñee ci gën a taxaw wax dëgg ak yàlla ci daayira bi masha Allah waaw ci général nag ñëpp la mën nañ wax ne commune Latmingué yëpp ci daayira bi lañ bokk ndax ñëpp dañuy nooyee kër googu këru diine boobu di suñu kër maam Thierno Siré Diop ci Latmingué macha allah muy mel ni nga ko waxee noonu rek la demee waaye ñu dellu si waat ci thème bi ndax boo xoolee conférence bi thème bu ñu teg mooy jàmm tey boo ñu doon ñëwal ci jàmm ak thème bi lu tax ñu tànn ko pour conférence bi war ko def looñ ci mën a àndil jàmm de yaakaar naa ne thème bu am solo la te undu nag lu bëree bëri ndax olof manaan looy ut te amoo jàmm amoo dara te doo ko tal booy tal dara rek daa fekk nga am jàmmi tamit ak wér mun nañ ko méngale ak wér boo amee jàmm wér yaakaar naa ñàkkoo dara jamono ji nekk nag daf di jamono ju doy waar jamono joo xam ne daal li fi xew bëri na dëgg la ci ay ñaawteef te lépp ñu ngi ko teg ci fitna wallaay ndeysaan fitna àddina lañ ko teg kon ñu war a delloo si nit ñi ci ñu nekk si jàmm jàmm nag dafa yaatu ndax boo nekkee sa kër sax ca kër ga amul jàmm yow borom kër ga ak ñay yeewoo ca kër ga yëpp kenn du si tal dara kenn amul dara waaye boo yeewoo am jàmm sa njaboot am jàmm da nga mun a tal leneen nga nekk ci dëkk ba amul jàmm doo tal dara dëgg la yow ci sa bopp sax sa kër bu amee jàmm te dëkk ba amul jàmm dina la laal masha Allah muy réew ma noonu ñu soxla dal nag ci réew mi aussi dal bu bëri sax ndax réew nag dal
ak jàmm moo ko yore. dëgg la wallaay ndeysaan. réew bu amul jàmm. yaakaar naa. amul dara amul dara. amul dara. koom ga dina sooxe. nit ña dinañ sonn. wallaay ndeysaan. liggéey du am. macha allah yal nañ ci yàlla musal. amiin yaa rabbal. ndax gis nañ liy xew ci réew yi nga xam ne. ñu ngi dëkk ay guerre. wallaay. seen koom-koom da muy def. ak coono ba nit ñi di am. booy laal yeneen réew ya nga xam ne sax bokkuñ ca. dëgg la. kon jàmm daal. moo gën fitna. macha allah. waaw fitna daal xajut ci kenn. dëgg la wallaay. jàmm daal. mooy li nga xam ne moo gën ci doomu aadama. macha allah gën ci ñëpp nag. waaw. ndax mën nga ñëw ñëwaatal ci programme mu bés ba bu dee teewlu nga jamono ji programme bi bu ñu xëyee ndax jàpp nañ ci sànq publicité bi daw na bu ñu xëyee danañ jàng kaamil alxuraan. waaye nekk ci benn yeeg yooyu. ndax mën nga ñu ñëwalaat ci programme bi ak tamit woowaat nit ñi ci bés ba ni ñu war a taxawoo ci liggéey ba fa war a am avant bés ba ak après bés ba incha allah. waaw programme bi nag. comme ni nga ko waxee rek bu ñu xëyee. dinañ jàng alxuraanu karim. wàccee ay kaamir. bo heure xewlu jot. ñu xewlu. daal di dem ca tànt ba. def conférence bi. ak cérémonie officielle bi. loolu yëpp nag. dañ ci soxla taxawaayu ñi nga xam ne ñooy commune bi yëpp. du ma waxati ne daayira bi. du ma wax Latmingué yëpp. mais loolu dañ ciy soxla taxawaayu ñëpp. rawatina nag daayira bi. parce que booy am ay gan nag. gan ya dañoo war a fiix comme ni nga ko waxee. dëgg. gan yi dañoo war a fiix. jigéen ñi ak tund bi yëpp ñi nga xam ne dëkk bi. ñëw jàpp ci liggéey bi. surtout jigéen ñi. li nga xam ne dañ koy xiwloo. jigéen ñee ciy gën a dugal seen loxo. ak xale yi. xale yi jeunesse bi. ñu ngi leen ciy woo. ci setal beeg avant. mooy setal bi. defar dëkkuwaay yi. defar li wër jumaa ji. buñ ko mënee defar dëkk bi yëpp sax. ndax fu ne day am ay gan. foofu ñu ngi ci oo jeunesse bi. ñu jàppale ñu ci loolu. incha allah ci nettoyage maanaam setal bi. buñ ca jógee. jeunesse bi aussi yaakaar nañ leen. ndax ay bâche dañ ko defar. ñu ñëw jàpp ci bâche yi. jeunesse bi jàpp ci. bu loolu la weesoo jigéen ñi. ñu li nga xam ne moom la ñuy xiwloo. ñoom tamit ñu ñëw ñu génn. dëkk bi jigéen ñi yëpp ñu ngi leen di woo ñu génn. ci journée boobu ndax lu fa waay def kat. sa bopp nga defal. macha allah waaw oote bi yàlla la. lu ca waay mën a def rek. sa bopp nga ko defal. waaye nag ñu génn. daayira bi nag moom loolu moom xam naa jarta wax. ndax ñoom xam nañ seen bopp. lañ doon def. démb ak barki démb. daañ ci taxawee wala ñu taxawee lu ko ëpp. incha allah ñi nga xam ne ñooy recevoir gan yi aussi. ñi war a génn seen néeg yi nañ génn néeg yi. abal gan yi. ñu noppalu. dal seen dara bu mu manqué. ndax dañuy am ay gan nag. macha allah loolu daal ñu ngi ciy xaar ñëpp lañ ciy xaar. képp koo xam ne bés bi ñor na la. te yaa ngi bàyyee xel kër googu. nga xam ne suñ kër la ñun ñëpp. nga ñëw dugal ci sa loxo fépp foo ca mënee taxawee rek. nga taxawee fa. macha allah ndax réussite bés bi. macha allah ndax bés bi rek lañ am. te at bu at lañ koy def. te kiñ koy defal. macha allah ku ko amoon da nga def lu ëpp loolu. waaw comme yàlla jagleel nañ ko nag. ñun ñu profitoo ci. macha allah waaw ñu profitoo ci. mooy mel ni itam ñu ngi ko jagleele El Hadji Guirène Ndiaye. waaw maanaam tey bu ñu xoolee bis bi kon ñu ngi koy dara jaale toujours ñu jege sëñ bi lay doon. loolu tam ban jàngat lañ nga mën a def ci loolu. waaw loolu de coloré la rek. li olof di wax ne coloré gannaaw lay féetee. xam nga ñooñu koy jagleel yëpp. maanaam ñu dem bu yàgg la. walaay ndeysaan. ñu dem bu yàgg la seen doom yi ak seen sët yi ñoo fi des. mun nañu wax ne sax sët yi ñoo ci gën a bëri. kon loolu buñ koy def. kollëre la. ndax ñooñu la góor gi. doon àndal bu njëkk. ci bam sosee bam ñëwee ci dëkk bi. suñu mag yooyu suñu maam yooyu. ndi maam Guirène. moom tamit man mii wax ak yow sax li ma ci xam ci moom bëriwut. ndeysaan. waaw te xam naa ne
ci ñi gënoon fës ci diine bi la woon moom tamit comme niñ ko defee ci ñi nga xam ne jàll na ci édition yi passé ñu jàpp ne daal képp koo xam ne tuddee nañ la ko dañuy xool ne kii kóllëre góor gi la woon ñu ne kat kii nañ fàttali njobootam nañ fàttali njobootam li nga xam ne mu ngi ko doon dundee ak góor gi boo tax ñu jël bés boobu tuddee ko macha allah waaw macha allah xam naa kon yan kàddu nga ci dolli rek bu ko defee ñu yëkkatee ko jotaay bi incha allah kàddu bi ma ci def de mooy kàddu bi ma waroon jiital rek yéen ñi nga xam ne yéen waa cabinet Tawfekh sant leen gërëm leen parce que li ngeen yéen a ngi def liggéey bu am solo alhamdulilah parce que li ngeen di def nii xam ngeen xamu leen ko sax foog naa ndax dina yegg foo xam ne yéen foogu leen ko woon te da ngeen ñuy may aussi opportunité boo xam ne dinañ mën a wax tuuti ci li nga xam ne xam nañ ko kon muy lu am solo ndax yaakaar naa édition yi ngeen di def fu waay nekk boo ko dégloo da nga dégg da nga xam xëy na loo xam ne xamoo ko woon kon lu rafet ngeen di def ñu ngi leen di sant ñu leen di gërëm di leen ñaanal yàlla yokk leen di ñaanal suñu sëriñ si nag sëriñ si nekk si dëkk bi yëpp muy murit baag muy xaadir baag muy tijaan baag ràññet li amu fi ku xewle rek ñu sotle la ndax ñun ñëpp benn lañ ku xewle ñu taxaw conférence bi ak guddi gi dara du leen ci raw di leen wax ngeen abonné ndax loolu mooy tax ngeen mën di gis suñuy vidéo di jaajëfal Ibrahima ci caméra bi waaye ci montage bi waaye jaajëfal Mamadou Thiam ci coordination bi di leen jox di daje ci yeneen plateau مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi bis bu màgg bi muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal bis bi kañ la samedi le 15 février 2025 programme bi nii lay tëddee bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan ñaan ci réew mi jàmm waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi buñ ca noppee ànd li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo ay ku ko tardé bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo waaye nag tem ba jara xaar kon nag mbokk yi ma fàttali leen bés bi samedi le 15 février 2025 Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Haaji Malick te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo nekkal fi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass di ci woo Serigne Cheikh Kunta nekkal fi njabootu Xaadiriya fii ci Latmingué di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan di ci woo daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalay Diop waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy maire dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gërën Ndiaye nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop da ngay def 77 651 06 42 mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91 mbokk yi programme baa ngi noonu kañ la samedi le 15 février 2025 famille Thierno Omar Diop di ci woo képp koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu rawatina waa France famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la mbokk yi képp ku dégg lii rek mooy sa woote daayira ahlu taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk suñu borom guddal fanam lool te يا بناه الغبن في بيع وفي سلام لنا مولاي
صل وسلم دائما